كقايني تاقا أحمد المكي مقادمات ما جسبك مواعيد قدمت أجميمي وكقايني أقبات تاقا أحمد المكي أنا صبي شيخ إبراهيم لخوتك ومعقل شيخ إبراهيم بلا ينجى إلما ليلة المنور أما عدو بقائد سوار دقم جسا مقلن سرين توبا أقرام رب الورسي فالمدينة لا ينقدم ما بناه كل الله على المختار حتى الله ما بناه مجلسا مغلن سيرين توبا بنو فات دي ñaanal ko sin bara mo nase sidi makar me bara bulu fat di ñaanal kurngana ba kurngana borom taw fakh mak ba sin fallo bo sanji bi alani wallo fi di din rer mu gindila أنا شابي شيخنا عبد الله لخوتك ونماكل شيخ عبد الله يلاخد قرم بيلل بيلل بنو فاتني خلف بزنبارا إيمان نانجل سيدي مختار ميبارا سيدي مختار شيخ سيدي مختار fallu bin baat di ñaanal xalifa bu sin bara silul nasa sidi makar may bara borom kër Gànnaar borom taw fekk mbaj sin fallu moo sañ ci ndindi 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 di def di dindi loolu moo gindi laay Mbàkke xamal la réew mi ana soppay Seex Maxtaar Jóob loxo ca kaw nu màggal Seex Maxtaar ku ko def danga gudd fan sañ ci ndindi di def di dindi loolu moo gindi laay xamal la réew mi Sëñ Fallu Mbàkke Sëñ Fallu Seex daama jàngal Seex Moodu Faadal Mbàkke mbokk mu mokkal maro ci réew mi ana soppay Sëñ Amdi Jóob loxo ca kaw nu màggal Sëñ Seex Jóob ku ko def danga gudd fan Seex daama jàngal Seex Moodu Faadal Mbàkke mun mbokk mu mokkal maro ci réew mi ana soppay Sëñ Daam Jóob loxo ca kaw nu màggal Sëñ Daam ku ko def yàlla na nga gudd fan leen Seex daama jàngal Seex Moodu Faadal Mbàkke mu mokkal maro ci réew mi Moodu Faadal ay meen Sëñ Fallu li nga def ci jàkk daa fukki rakk àddina ba mag jaale réew mi Seex Sidi Maxtaar